loolu mu indi. jërëjëf ma gis fan yi sa gàmmuk peex gi ma ñëw fa ma gis ni dimension bi dafa yokk fa mu daan toll dafa mel niveau bi dafa gën a yéeg. waaw li ko yéegal mooy wax lu baax te du ma wax lu ñaaw lépp lu waroon ca màggal ga parti pouvoir bi fi nekk def nañ ko président Diomaye dafa yónnee Ousmane Sonko gouverneur du Sénégal gouverneur Louga defal ma CRD ni ma président nee lu ñu la doon defal bu ñu ko dindi yaa ngi Mansour Mbaye ci réew mi kenn warut a dindi seen teranga loolu la premier ministre Ousmane Sonko def ak Diomaye ma teg ñii état yi ñu toog gouverneur toog ma teg opposition bi Cheikh Oumar Anne Alioune Sall mi bokk Macky Sall ndey ak baay ministre Ndeye Saly Diop ministre yi àndoon ak Amadou Ba yëpp toog ma nokk seen diggante jàmmaam loolu laa doon wut moo tax dimension ba yéeg géwél pire day am pété waaye du far géwél pire day am pété waaye du far li ma wax président de la république Diomaye nag ci feetu 4 avril bi ak premier ministre ak ministre de l'intérieur Samba si ku gore la loolu waral loolu tant que maa ngi mën sóor a ngi fi daal mbay nun jàmm la ñuy dox ci réew mi politique jëru xeex jëru xuloo koy sam noonu ren bu déwee ne mën nay sab sopp man ngaa xeex ak nit ba noppi ngeen dox yaari weer ngeen àndaat mu jàppale la jëru xeex jëru xuloo ma la waxoon benn bis ni la est-ce que xam nga ni réew mi kenn du fi dam banta xatt bokkoo ci yàlla ak Serigne Touba damaa waxoon Ablaye Wade benn bis ma ñëw am lu ma wax man ko na nga xam ni maa ngi Mansour Mbaye géwélu tarixa la nu mun maa bon man ko tànk suñu tarixaa ngi dox nuy wax chef d'état mënu ci nun dara kat may ko baa nga bàyyi ko ma xëy si ma woowaat ma mun ma yow de li nga doon wax dëgg la damaa woo sëñ Mansour si Malick di wax ak moom mu paas ma Mansour Mbaye munoo bala maa wax ak yow waxal ak Mansour Mbaye ba noppi man ko woo ko teral ko mun ma nee ko na ñëw waaye ba Mansour génnee ba ma ko woo dama ni ma peex kii yeex na fii ñëw déedéet kay waaw man mun ma kii Mbaye mosumaa gis kenn ku mel nii loolu mooy réew mi mooy sunu digg ak état bi mooy sunu digganteeg opposition bi mooy sunu digganteeg tarixa yi tey bu ma demee démb na ngeen démb laa dem laa yéen di jaale ji ca oto ba lañ ma jëlee su ma demee Tiwaawoon noonu su ma demee Njaasaan noonu su ma demee Ceneba noonu wax lu baax rek kan war. yal na yàlla guddal sa amin amin bokk. yàlla nga fi yàgg. amin ma xam naa ko ndox moo tax ñu bari dañ may gis nga ma jóob sa xaar yi bu dañuy wax pas mais yow foo ma dëkk micro ma taxaw lu baax ngay wax te doo yokki wax kuy laaj nit ñi di la wax waroo yokkal kala waxal dara yokk wax yee tax